أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا همة الشيخ اهد لنا في هذا الأحضار ولتعطف لنا بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدري والمقدار العظيم. ين بوكرو فان متحابين في الله اك مبولم ني نسيبو سي بلاتفورم ييب رايتنا وا ام سي ام تي في ني نوي ييب دي زيار ييب دي لين دوكيل سي بيكن بي di ñëwaat insha allah ak yéen ci beneen waxtaan ci jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ahadis annabawiya sharifa. Tey nag insha allah ñuy ñëw ci hadis boo xamante ne hadis bu am solo la, muy hadis boo xamante ne day wax ci jullit bi ni mu war a tuufeele boppam, te itamit am xolu yërmande ci ñëpp, te itamit baax si ñëpp, te itamit daal def boppam dëgg dëgg jullit, te itamit jàpp boppam ne li ko war a jox valeur nekkul ay alal ak taax ay yooyu, waaye daal ngëm yàlla kese moo war a nekk si moom, ndaxte loolu mooy li nga xamante ne moo koy jëriñ fañ jëm ëllëg. Ma liir xadis bi. An abi saïd al xidri radiallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala ihtajjat al jannatu wan naar fa qaalat al naaru fiha al jabbaaruun والمتكبرون وقالت الجنة في الضعفاء الناس ومساكنهم فقد الله بينهما إنك الجنة رحمتي أرحم بك من أشاء وإنك النار عذابي أعذب بك من أشاء ولكليكما علي ملؤها. رواه مسلم. في الحديث عن أبي سعيد الخدري من جلنس أبي سعيد الخدري radiallahu anhu yàlla ko yàlla gërëm ani nabi sallallahu alayhi wa sallam mu ne jële na si yonente bi salaai sallam lan la si jëlee. Qaala moom wax na moom yonente bi salaai sallam ne ihtajjat il jannat wa naar mu ne aljanna ak safara de dañ doon teysante di puukarewo ku nekk, waaw di puukarewoo sa morom, man maay lii man maay laa, ñii ñooy dugg si man ñaa ñooy dugg si yow. Waaw aljanna yi tamit dal di koy wax ne yi nga xaalati naaru mu ne safara dal di wax aljanna ne ko dañ doon teysante ñoom ñaar dal di puukara wonte. Xaalati naaru safara dal di wax aljanna ne ko de fiya nekk na ci man de aljabbaaru na mbëruñ ñu mbëruñ aji fetteerluñ. Waaw mu ne ko gis nga man nit ñi nga xamante ne dañoo rëy fetteerlu, dégg nga am xaalis, dégg nga rafet, dégg nga bëri pexe, ñooñu de ñooy ñi nga xamante ne ñoo may feesal. Waaw ñu mbëru ñu wal mutakabbiruuna ak ñu rëy ñi. Waaw man de ponkal yi dégg nga ak itamit ñi rëy borom xaalis yi dégg nga ñi rafet ñooñu ñooy ñi nga xamante ne daal ñooy tàbbi si man. Wa qaalat al jannatu aljanna dal di koy wax ne ko de fiya du'afaa'u man de aji néew ju doole ñi ñooy ñi nga xamante ne ñooy dugg si man wa masaakinuhum ak seeni miskin. Waaw gis nga ko aljanna moom dal di koy wax ne ko man de du'afaa'u yi mooy ñi nga xamante ne dañoo néew doole te jub, waaw tey doxal dëgg te gëm yàlla, oyof yoruñ dara, oyof mbubb, nit ñëpp ñàkkal leen fayda, ñooñ de ñooy dugg si man. Mu ne fa yonent bi mooy nettali mu ne fa qad allahu baynahuma yàlla dal di leen àtte nag ñoom ñaar, yàlla nekk juge nag ne xaaram àtte leen ñoom ñaar ne leen inna ci jannatu e yow aljanna daal rahmat yi yow yaay sama yërmande, arhamu biki damay yërëm si yow man achaau ku ma sopp. Yàlla dal di wax aljanna ko ne ko yow moom sama yërmande nga, dama lay jël yërëmee ci képp koo xamante ne dama koo gërëm te sopp. Waaw mu ne wa innaki naaru e yow safara, muy wax ak safara yi tamit mu nga ci seen diggante ñoom ñaar ne ko e yow safara
azab yi de yow sama mbugal nga wa azibu biki damay mbugale ci yow de man asha'u kuma sop waaw yow mom dama la fay bind indi la fi way li tax mo bind la moy kep ko xamantene geureumu mako dal te dama ko buga mbugal dama ko buga faye mbugal ak lu metti kon dal mom lay tabal ci yow mbugale ko ci yow mune te mang len di xamal ni wali kilay kuma te nek na pour kep kenn ci yeen ñaar muy aljanna ak safara de warlul na ko ni mil uha dina ko fessal mune ko muñ len jarul khulo jarul tesam te ku nek amna publica yow aljanna ah sama yermande nga dina ci dugal dina la yereme kuma sop mune yow safara yi tamen sama mbugal nga dina ci mbugale kuma sop te mang len di wax ni yeen ñaar nak kep kenn ci yeen de du sobe yalla ah dig na ko ni dina ko duy bam fess rawah muslim hadith bi muslim moko solo li nak li ñuy jange ci hadith bi moy ne xam nga ben ay alquran bi wax ne yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata allah bi qalbin salim ah prepare len beus ba nga xamanteni ci bopam dara du jeriñ fa yalla lulul xol bu sel xol bo xamanteni ngeum yalla mu nga ci biir gis nga yalla soxlawul ay tax soxlawul itamin khalis xana mu nek ne rek tax yoyu ak khalis yoyu ak xam xam bobu yeb day nek wasila moy moyen bo xamantene dang ci geureum suñu borom subhanahu wa ta'ala te itamin nga koy taskhir ci lan ci lu neex suñu borom subhanahu wa ta'ala boba am na njëriñ parce que yunus sallam wax na inna allah la yanzuru ila ajsamikum dengo a'malikum walakin yanzuru ila qulubikum yalla kholul sen yaram yek sen jëm yek sen tar yek sen tabax yek sen auto yu rafet yi lol mom resu ko ko lol topato wul lol liko intéresser rek moy sen xol lan mo ci nek est ce yeen sen yene de nga moy li ngeen di def ngeen diko def ngir suñu borom subhanahu wa ta'ala waaw lol rek moko intéresser da ngay gis nit di mey bala ngay mey dal di o caméra yi par exemple jël ay tiep diko sédelé nit ñi o len filmé len ba paré dog len ko jox xana yo defo ngir yalla allazina yunfiquna amwalahum sirran wa alaniyatan aw amna ñoo xamanteni ñoom dañuy joxe sen alal ci guddi ci beccet waaw guddi wala ñu joxe ko sax nit ñi diko gis waye day fekk ne la ko yéene moy yéene bu baax waaw sirran wa alaniyatan wala ñu o ay jaamu yalla yu xif yu son guddi ñu waccel leen ciéb waccel leen nangam wala ñu fekk ko xamanteni mu ngi am ordonnance ñu jëndal ko ko kenn yegul wala ñu tok ba ci yag dal di wéef kenn xaaliss bari waaw koku xolam sedd gis nga ah képp ko xamanteni nak séral nga benn xolu julit bo koku taxaw kontaan loolu bëss dina ñëw suñu kanam borom subhanahu wa ta'ala yalla na la e sama jaam bi ba sangam begal nga sama jam sangam si nangam te kin yu ko yow man mom ñu ñett rek tay nak non nga begalé wono jam bobu ci bopam kay man tamin dina la begalé li moy aljanna ji ci bopam nga dugg do aful ba dugg ci bula neex gis do kon moy yoy yep ñi am ci aduna baxna dara ñak ci njëri way na nek ne buñ ko amé buñ ko utiliser mu muy arme contre ñeneen ñi ci dess waaw na nek lo xamanteni dañ ko utiliser pour dundu bu yiw dundi tamit ak suñu communauté contribuer ci suñu réew ak suñu dëkkandoor ak suñu am di jamm dimbalé ci ñi nga xamanteni ñoy ay daara ñi nga xamanteni ñoy def daawa dimbalé ci jakkay dimbalé ci neew ju doole yi dimbalé ci suñu dëkkandoor yi nga xamanteni ñu ngi dënd ak ñun te xif mo ngi leen di sonnal suñ ko défé rek inshallah ñun ñëpp yalla lay am suñu ngeermande liñu am itamin dafa yokk te itam bu tassé suñu borom subhanahu wa ta'ala dañu am ngeermande kon gis nga motax aljanna mom safara wax ne mom de jabaru ne ñoy ay ñoy publicam safara dafa am public amna mbolo mu ko mom ku nek na nga xamne yunus sallallahu alayhi wasallam wax na ne mu ne kenn ci yeen du bouger ben jeggi ben tank lulul dafa wax alalam yep ci lan la ko dépenser num ko amé fum ko amé num ko amé ak ci lan la ko dépenser sa temps yep
si loo ko yàq, sa ndaw yépp si loo ko consommé, sa gudd yépp si loo ko consommé, ak sa bëccëg yépp. Ndax lu neex yàlla la, wala ndax loo xamante ne sa bànneexu bakkan rek, ak yàq diggante nit ñi, ak noot nit ñi, ak itamin won nit ñi sa doole, yàlla may na la alal au lieu kon nga dimbale si nit ñi, waaye nga koy puukarewo, won leen ay di dama sama oto dafa rafet. Kenn waxula bul dawal oto bu rafet. Ñëpp war a dawal oto bu oto yu rafet. Ñëpp war a sol yire yu rafet. Waaye boo ko solee itamit jàppal toujours ne lii wërsëg bu la bu jógee suñu borom subhanahu wa taala, mu jox la ko. Ni mu la ko joxee mën na ko nangu. Ni mu la tànnee jox la ko yow, xamal ne mënoon na ko jox keneen, du sa ngóora, du sa njàmbaar, du sa dara. Ndaxte mënoon na la ko jox ba pare roof la feebar, feebar boobu si boppam. Tax bu oto boobu soo si duggee dootoo ko gis sax. Wérgi yaram nga koy bugg a jëndee. Waaye moom mu jox la wérgi yaram, jox la oto, jox la xel, jox la xaalis, jox la njaboot, jox la lépp. Loolu yëpp yow sante woo ko suñu borom subhanahu wa taala. Lu dul nga koy gàddu di ko wone, di ko def muy arme boo xamante ne yaa ngi siy naqaral ay yeneen jaam. Dégg nga, moo tax safara ne ku man am naa sama public. Sama public de mooy jabbaaru nay, mooy ñu mboru yi, wonekat yi, wonewukat yi, waaw, fetteerlukat yi kat yi, ñi jaay nit ñi doole di leen nappaaji, waaw, ñooñu de ñooy sama public. Wala mu takabiru na ak ñu rëy ñi. Ñi nga xamante ne ci boppam comme la gars yi waxoon yeneen bi salaahu alayhi wa sallam rek ne ko ah ñun de mun nañ ñëw sa diine ji waaye de oyof mbubu yi moom duñ toog ak ñoom waaw loolu ba léegi day am. Da ngay gis ñu bëri ñoo xamante ne dañ lay wax ne foofu du ma fa dem parce que bu ma fa demee ña fa nekk ay pauvre yi lañ ay ñu ñàkk lañ waaw bugguma toog ak ñooñu parce que sama classe dépassé na foofu waaw kullu ku min aadam wa aadam min turaab ñun ñëpp si aadam lañ jógee te aadam si lan la jógee suuf waaw. Ki gën si yéen mooy ki nga xamante ne mooy gën a ragal yàlla rek. Ngëm yàlla rek mooy déterminer mbaaxu nit ak ku gën nit. Du askan, du juddu, du dara waaw, du mën-mën, du alal, du métier boo mun, loolu yëpp dafay jàll. Bés a ngi ñëw alal boobu dootu la jëriñ tous, xam-xam boobu tous, oto boobu dara, kër yu bëri tous. Lépp dañ lay dajale takk la si benn ay perkaal dal di dugal suuf door ay xeer ak yooyu. Lépp loo si am yàlla moo la ko wërsëgal. Léegi na la doom mun nga ko consommer mais nga consommé ko consommation bu modeste boo xamante ne doo gaañ kenn, doo lor kenn, doo si naqaral kenn. Képp ku ci soxla itamit nga dimbale ko ci, képp koo xamante ne ñëw na si yow itamit sàkku si ndimbal nga def sa kamtal ay kàttan waaw. Aljanna itamit wax ne man dama am sama peuple, dama am tamit sama public. Sama public mooy ñan? Mooy miskin yi, mooy ñi nga xamante ne ah yàlla nattu na leen amuñ mais am ñàkk gi ñàkk ñu muñ waaw. Parce que xam ne itamit yàlla mooy maye waaw, ñoom tamit ñu bañ a def dégg nga li nga xamante ne mooy ñàkk ba pare ñenki waaw. Amoo ba pare nag foo toll yaa ngi naan yàlla bu ma mayoo nag, yàlla bu ma nàngamoo nag, lu tax yàlla def ma mayee? Yàlla moo xam lu tax mu def loolu waaw. D' accord, yow joxula xaalis mais jox na la njaboot. Joxula xaalis peut être mais jox na la xam-xam. Joxula xaalis mais jox na la iman. Joxula xaalis mais jox na la ngëm. Dafa amoon benn sahaabi bu ñëwoon si yonente bi salaahu alayhi wa sallam ñàkkoon. Yonente bi ne ko ñaanal ma pour ma am. Yonente bi ne ko non bàyyil ma ñaanal la rek nga dem aljanna. Mu ne na ko yonente bi salaahu alayhi wa sallam ñaanal mu am. Ah yonente bi ñaanal ko mu am ay gàtt. Gàtt ya commencé bëri di bëri ba si yàgg fekk moom da daan taqoo jàkki ji di julli di ñëw waxtu nekk jamono ju nekk du ko tardé mu. Mu mujj ba nga xamante ne toppatoo gàtt yi pour ratt leen nangam sàmm leen ak yooyu ah commencé na di tardé ay waxtu geeyeeg ay fajar yi mu war a yeeweeg ay yooyu. Ñu demaat ba si kanam affaire yi di gën a bëri ba si yàgg mu tuxuwaat fu gën a sori tuuti pour nga xamante ne bañ a xatal waa dëkk bi jàkka ji sori moom mënatul ñëw. Yonente bi salaahu alayhi wa sallam gisatu waaw bu ko laajtee ñu ne ah dafay takk juróom yi dafay nangam ak fii la Khadija affaire yi. Ñu demaat ba si kanam ah gàtt yi di bëri ba si kanam ñu ñëw ne ko yonente bi salaahu alayhi wa sallam mu ne nga génnee azaka. Mu natt li mu war a joxe mu bëri trop mu ne loolu du ko mun a joxe. Yow yore woon dara loo lekk sax yoroo ko woon. Yonente bi salaahu alayhi wa sallam ñaanal la ba koom dugg la ñëw si yow. Li nga waroon njëkkalee l'islam mooy ne chaque année nga génne loo xamante ni jullit yi dañ koy def si baytu mal muslimin
pour tassale ko l'islam jox suñu ñaak yi waye nga taxaw ni li nga wara génné dafa bëri lool boko génné sa alal day wañi fatélé kul bi nga ñaaké dem ñu ko défé mu baña joxé ah yonent bi tamit baye ko non bi yonent bi génné aduna ah mu dem ñu yoné ci mom bu ko joxé mu bugo jëlat azaka mu bañ ñu tan sina abakar génn aduna mu jigi bam démé ba nga xamanténi affaire yi ciol na bam bugo dé mu bugo joxé adiya khalifa mu tassel nako addi bo xamantene deugal sa azaka bo xamantene dañ ko xagn yonenti bi xagn ko abou bakkar xagn ko kenen khulafa wi man duma ko jël gis na non la dalé di faatu fekk na ay julé commencé won niñ ko raw fréquenté tul mosquée yi comme niñ ko daan défé ba paré amna de nga meru yonenti sallallahu alayhi wasallam amna meru khulafa wi parce que kenn mujjul nangu jël azaka joju parce que azaka ji daf ko téré won yonenti sallallahu alayhi wasallam loolu nag bu ñu ko seetee nañ xool ñun ci suñu société bi ñaata milliardaire ñoo fi nekk ñoo xam te ne kenn du génne azak waaw te alquran yàlla mu ngi wax ne alladina yaknizuna zahabal fiddat suma la yunfiqunaha mu ne ñi nga xamante ne ñoom dañuy jël ay or ak ay jamaay ak ay compte bancaire yu fees dell ak xaalis war si génne azaka duñ si génne azak mu ne bu kër yow ma la qiyaamee loolu dañ koy transformé muy fer bu tàng boo xamante ne dañ koy passé si seen yaram waaw maraaka yi dañ koy jël di leen ko passé xaalis boobu noonu or yi nga dajale woon ak argent yeeg liquide yeeg yooyu yëpp ab kii dañ koy jël transformé ko muy fer boo xamante ne ci boppam moom la ñuy jël di ko passé seen kanam yi ak seen yaram wala iyaasu billaahi yàlla nañu ci yàlla Moussa gis na moo tax yow ki ñàkk jàppal ne yàlla mooy mee soo amul itamit moom moo xam li gën si yow li tax mu defal la ko may na la wér gu yaram may na la ihsaan may na la iman may na la lépp loolu moo gën a rëy lépp parce que fii buñ fi jógee kenn du yóbbu dara kenn du bokkaale dara gis nga moo tax mu ne boo néwee doole yi tamit jàllal jàppal ne yàlla mu ngi fi waaw yàlla mu ngi fi ñëpp la fi nekkal àdduna bi yëpp buñ dajaloo woon contre la ngir sa néew doole bañ la te yaa ngi si dëgg wéetal sa dëgg googu ci boppam ba tasek suñ borom subhanahu wa taala te jàppal ni itamit ñoom buñ dajaloon luñ bëri bëri doole kenn mënu la cee lor lu dul dafa nekk ne suñ borom subhanahu wa taala moo bugg lor googu ak si yow waaw moo ko permettre pour mu ak si yow lu dul loolu kenn mënalu la dara yàlla ñëpp la fi nekkal te moom mu ngi ubbi bëtam di xool lépp lu la dal ci boppam moo namm pour loolu dal la waaye lu dul loolu kenn mënu laa lor ak lu nit ñi bëri bëri doole ak lu ñu am am doole gis na moo tax nañ def attention bu baax di xam ne luy jox nit ki valeur ak critère da ngay gis ñoo xam ne dañoo ñàkkoon Barke Dimbo Ndiaye am soppeeku yow Barke Dimbo Ndiaye fi nga nekk yoroo ñaari dërëm nekk sa biir njaboot nit ñi di la dimbale di la fayal jàng di la nangam di la defal di la accompagne nga xëy sa condition sociale changé tuuti ñooñ nga bokkaloon sax da ngay bugg a effacer sa sant famille dem bokk ak ñeneen ut ay yeneen mbokk yu bees ut yeneen xarit yu bees boo xewlee ñooñu duñ dem booy def dara doo leen ko wax doo leen considéré mais loolu c' est extraordinaire war nañ bàyyi suñ xel mamataw xayaatu dunia illa gurur waaw yii ñuy xëccoo di ko puukare wante di ko ëppalante si àdduna bi du dara lu dul saraab lu mel ni njunux mooy comme bu naaj bi tàngee loolu ngay gis foog ne dara la nga dem ba àgg foofu te doo fekk dara noonu la mel waaw ñu bàyyi suñ xel bu baax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na lu am solo nag nee na al muminu al qawiyu xayrun wa ahabu ila allahi min al mumini daif wa fi kullin xayr mu ne jullit bi am doole mooy jullit bi ëpp xaalis moo gën jullit bu ëppul xaalis parce que bu waxee jullit nag mooy ki nekk jullit ba pare am xaalis te xaalis bi nga koy def si yoonu yàlla di si dimbale nit ñi waaw di génne azaka di dugal dara si baytu maal muslimi di jàppale jullit yi bi weeru koor jotee ngay jox nit ñi ndogu di leen dimbale pour ñu am luñ doge ñi nga xamante ne dañu am ay problème ordonnance boo leen xamee nga jàppale leen xale yi war a jàng te amuñ ku leen fayal famille yi néew doole nga jàppale leen ñi nga xamante ne yaa ngi bokk ak ñoom te say way jur lañ say xarit say am di jàmm démb nga nekkoon ak ñoom seen loxo jotul ginaaw nga di leen jàppale say mag ak say rakk yi nga xamante ne itamit soxla nañ ko say nijaay say goro say lépp te itam soxla nañ ko nga mun leen dimbale
nga jappalé len koko tax yunus sallallahu alayhi wasallam di wax na al mu'minu al qawi khayrun wa ahabu ila allah min al mu'mini da'if wa julit bi bax te am katan gem yalla koku mo gën am khalis mo gën ki nga xamanteni amul parce que koku day am ñaari mbir day am iman ba pare am infaq moy gem gim gem yalla ak dépense bi nga xamanteni ci bopam mom lay dépenser kon nak ki ñak mom tamit ñaar yi mëna am moy ñak gi nga xamanteni ñakuna ba pare nanguko nak na suñu borom subhanahu wa ta'ala mom moy ñak lo doomu adama bi mu nanguko ak ñak bu ak iman bu mot sekk koku da fay am daraja julit bi nga xamanteni amna ba pare diko dépenser ci yoon yaw motay yunus sallallahu alayhi wasallam ne wa fi kullin khair wa si ñaar ñepp nak yiw mo fa nek gis nga kon nañ moytu di utiliser ay moyens pour di wonew pour di fêterlu ci kaw nit ñi pour di mbeuru ci nit ñi ki nga xamantene dafa ñak kit bu mu xol mukk beutu kañaan ki nga xamantene dafa am koku yalla moko tan ci nit ñi jox ko mu am bu defee li mu wara def khairun bu ko deful itamin affaiream wa jarul kalam jarul metilu jarul naqal jarul dara wa lu dara lu matal ghurur yépp dafa nek lo xamantene day jall c'est passager c'est éphémère wa dara du fi sax lepp fi jall wa motay yalla ne ah yow aljanna yow safara kay ne nga borom khalis yek tapale kat yek mburu kat yek ñoo ñoo fess del ci yow ak ñu rafet ñek ñi jaay seen bop ak ay yudeme non ah baxna aljanna yow ne nga miskini ñom ñoy sa public ak ñi nga xamanteni dañu neew doore en tout cas dal ki sama yermande la yermande ju yanañ ci yalla dugal yow sama mbugal nga yow sama yermande bi dama ci yeeram kuma sopp yow sama mbugal bi dama sim mbugal kuma sopp waye yeen ñaar ñep de ma ngi leen di wax ne ku ci nek dig na ko ne dina ko duy bam fess de yeneen yalla dimbalé bañ jëm ci place bi nga xamantene moy place bam gëreem te moy aljanna musal ñu de nga ci mbugalam yi nga xamantene neena dina ci mbugalé ku ko sopp kun ñu def gor gor lu bu baax di baña reuy di baña fêterlu di baña nakaral nit ñi di leen baña togn di leen baña jaay doole te itamin ñi nga xamantene dañoo neew doole de nga nekk ay masakin ñu dimbale leen waaye ñoomit ñu baña añaane ñi nga xamantene ñoo am parce que lu ko may dañuy am ñaari musiba musiba ak ñàkk ba pare ak musiba de nga kañaan goo xamantene mu ngi seen xol gis nga ki am itamin baña féteerlu baña wonewu baña rëy di dimbale nit ñi day am ñaari fay fay bi muy am mooy fayu lan am ba pare boole ko di ko dépenser si gëm yàlla ba pare ak gëm gi nga xamanteni moom lay gëm suñu borom subhanahu wa ta'ala waaw kon gis nga ñun suñu société yi dara manqué wu fi alal am na lépp am na xam-xam am na mais tey nit ñëpp ñu ngi am problème li ko waral mooy ñi am ñu ngi ci goor bàyyi ñi amul ñuy crevé ñuy xiif waaw yow nga am bay lekk ay ginaar bay tuur si mbalit am ñoo xamanteni ñu ngi la jege buñ añee duñu reer wala bër bu set seen dépense ay problème la te yow benn par exemple 3000 francs nga warul ko ñetti du la wàññi dara ci loolu rek mun na la dugal aljanna waaw nañ def attention topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw comme ni nga xamanteni moom noonu la baaxee woon daan joxe da nga di dimbale nit ñi loolu yëpp woon nañu ko yoon la boo xamanteni mënoon nañ ko topp waaye gis nga ñun bu yàlla indee koom rek dañu nekk ñoo xamanteni ci li ñuy suñ projet yëpp mooy ëpplante ci ay tabax amoon naa fee benn gratte ciel bu 10 étage dama war a amaat bu 20 dama war a amaat bu 30 dama war a amaat ma bala abat nu aadama illa tura biiru doomu aadama suuf rek moo ko jom waaw boo day amoon tey amagoo oto da nga naan naa am oto boo xasee bu am benn sagaru 205 nangam bu xaw a yem nga ne déedéet naa jënd 4-4 nga jënd 4-4 pare woo naa am ñaari 4-4 ñetti 4-4 ñeenti 4-4 alors ba kañ toujours yooyu nañ si bàyyi xel si ëpplante bi nga xamante ni dafay déséquilibre société bi parce que day tax dootuñ tal dimbale kenn waaw kon loolu moo nekkoon xadis bi ma liiraat ko firi ko benn yoon wala abi saïd al khoudri jëlee nañ ci abi saïd al khoudri radiallahu anhu yal na ko yàlla gërëm ani nabi sallallahu alayhi wa sallam mu ne jëlee na si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qaala mu ne ixtajjatil jannatu wan naar aljanna ak safara dañ doon teesante qaalat in naaru mu ne safara dal di wax ne
fiyal jabbaaru na man de sama public mooy ñu mbër wi ñuy féetéerlu ñuy jaay nit ñi doole di leen noot wal mu takabiru na ak ñu rëy ñi wa qaalat aljannatu aljanna dal di koy wax ne fiya du'afaa man de sama public mooy ñu néew ju doole ñi wa masaakinum ak seen miskin fa qadallahu baynahuma yàlla dal di àtte leen dal di àtte seen diggante in ne leen innaka aljannatu ee yow aljanna rahmati yaay sama yërmande arhamu biki dinaa yëram si yow man achaaukuma soob wa innaka naaru ee yow safara de azaabi yaay sama mbugal wa azibu biki damay mbugale si yow man achaaukuma soob wa likilaykuma alayya mil'uha waaye nag képp kenn si yéen ñaar dig naa ko ne dinaa ko luy bam fees rawahu muslim hadis bi muslim moo ko solo kon yéen nañ yàlla defal dig ak topp mais ñu xol boo xamante ne dafay gëm te itamit oyof bu amee bokk julli di leen dimbale kem kam telaay kàttanam di def si jumaa yeeg jàkk yeeg jàngu yeeg ak si nit ñu néew doole yi te itamit bu ñu yàlla nattoo itamit ñu néew doole wala ñu ñàkk mu may ñu xolu ngëm ak muñ ba pare dindi si ñun itamit mbëtu wala mbëtu ñeete ak itamit mbëtu añaan loolu yàlla mun na ko yàlla naka def ñu ngi ñaan yàlla defal ñu jaam ak fi kenn jaam ñu di leen jox rendez vous incha allah beneen dimanche ci beneen dars lépp lu si jub suñu borom subhanahu wa taala lu si dëng si ñun la in uridu illa al islaha ma stataat wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.